salaamaaleykum suñu mbokku internet yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo di am contentement dalalaat ki ñu naan Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu bisimilah. ñu ngi leen di nuyu di la nuyu yow Soxna Jaara di nuyu sa mbokk internet yëpp di wax ne yii gëj nañ koo def gëj nañoo ñëw def vidéo yi waaye nag la yëngu la ko yëngal ak ëpp doole te léeg-léeg nga taal bàyyi lu bari ci nag li ndaxte la ca duuf daa xajul ci cin li waaye nag léegi liñ doon wut lañu yàlla yéet te sonnuñ ci muy stabilité wu mën a samp bagage yi liggéey muy xam bu yëg sàngati bagage yi nga xam ni moom lañ bëggoon a wuutal dëkkuwaay yàlla dogal na loolee sotti ñu ngi lay sant yow yàlla ñu ngi lay sant yow yàlla ñu ngi lay sant yow yàlla di dalal ñëpp nag te di wax nag na ngeen teewlu bu baax ndaxte léegi niveau au niveau lañ nekk tey bu fekkoon bañ ngeen ma xamee 2019 ba tey kooku ngeen xamoon bëla la léegi expert dans les experts ngeen am koo xam ni day jàngal ay expert waaw allahumma salli parce que léegi bagage yi nekk ci kër gi bari na waaye nag bagage yi day génn te du génnee benn sa xalaa leen yëkkati di leen ko jox kon yow mii doora nag teewlu vidéo bi abonneel nga like te laaj say question ci commentaire yi parce que léegi mangoog daal allahumma salli Soxna Jaara bisimilah. sëñ bi dañ fay amoon benn commentaire bu xaw a yàgg lool. ñu bëggoon ay leeral si wàllum cat maanaam luy dindi cat. luy dindi cat nag mag ñi dafa am lu bari luñ ci doon jëfandikoo. dinaa leen jox nag secret bu gàtt bu yomb lool xam nga cat moom man mën naa tëdd sax di nelaw nga ne may cat ma waxal la ci tëddaat di nelaw man noonu la amel ci luy dindi cat. waaw léegi dama leen di joxal loo xam ne nit ñi dañ ko fi bàyyi di ko joggi di dem fu bari. wala di dem si lu bari ndeysaan mbër yi moo tax mbër yi dañ ñoo aat laaj yi dugg ci service yi ñu jox leen di yóbbu ñu jël la garde secret waaw dama cee jox sama bet waaw yooyu dañ ko bàyyi ma ñëwal leen ci may leen ci rek wutal ma juróom-ñaari takk ngeer wutal ma inde yi ñuy tayee ceeb jëlal juróom-ñaari takk yi nga teg ko ci kawam wutal ndoxu déeg wala siyaan bu demee ba jafe nga wut ndoxu géej soo mënee nag boo tegee inde bi sa kaw ñu sotti la ci ndox mi baax na bu nekkee nag mën amoo ku la ko sottil nga sottil ko sa bopp ba tey baax waaye fi nga ko sottee lala cat di bàyyi lala liggéey di bàyyi lala lu waay defoon bàyyi te bés boobu kenn mënu la cee catu mu jàpp waaw ci bés dinaa leen ci ñëwal xeel nga jàng juróom-ñaari inaa anzalnaaw lu gàtt la lu xam nga lii dama jëloon yoonu Tuubaa am fu ma doon dem foofee ñu tegtal ma fa benn garab goo xam ne dañ ko war a dem daggi ji ma xam ni faaw ma jug ma dem ba ci yoon bi ñu wan ma ni yoon bi lëndëm na lool sama sëfoor ma ne ko jàngal ma xaj junjum koranding sooso ba si yàgg rek ma ne ko daggal bul jàng jat nañ dem ci Alxuraan si laa ko jàngloowee juróom-ñaari inaa anzalnaahu ñu dem ci jàmm ñu bisi si jàmm inaa anzalnaahu fii laylatul xadr lu doy waar yàlla na nu yàlla fayal yàlla gis nga boo ko jàngee juróom-ñaari yoon ci bés cat munu ci yow dara liggéey munu ci yow dara noonu wala naafiq bu lay pexeel munu ci yow dara li waa ji naan xool ba nee fi dogg di nga mucc di nga mos di nga am sa jàmm kon nag secret bu am njëriñ la kon bàyyi leen ci xel waa léegi sallallahu allahu akbar cofeel gi ma am ci moom moo rëy sallallahu ala muhammad ñi nga xam ni cat da leen a sonal yi sonal na leen lool def nañ pexe mu ne salaamun xawlan min rabbin rahim 313 sallallahu ala muhammad 313 nga tufli ko ci xorom ak doomu taal sangoo ko benn jotaay cat bàyyi la lu gën a yombaat loolu ci cat subhanallahi xaddiimi tufli ko ci doomu taal ak xorom sallallahu ala muhammad 99 subhanallahi xaddiimi 100 fois mbaa 99 fois nga sangoo ko cat bàyyi la lii dafa yombu torop wa in yakaadu xam nga gars yi da ngay gis ñu bind wa in yakaadu 41 rek jël pàccu semmiñ def ko ci sangoo am na bu ko gën a yomb bindal ma faatiye kii nag yemul nag ci dindi cat déedéet dafay dindi cat di dindi liggéey di dindi blocage bu dëj am na blocage yoo xam ne duy caaxaan a koy dindi danga muy bindal wa in yakaadu bi ni nga koy bindee da nga koy dugalanteeg faatiye boo indee alhamdulillahi rabbil alamin nga indi wa in yakaadu ba mu jeex arrahmaani rahim ba wala daalin amin nga indi wa in yakaadu bi ba mu jeex su ko defee nag loolee ngay jël
am na nag ñuy def ñett bu góor bu jigéen bu ngunu ngaana jàll na waaye bii moo gën a efficace te gën a yomb wa indekaadu bi boo àggalee noonu dugal ci falaxe ak naasi jëlal ma xobu màdd allahumma salli boo ko booleeg moom da nga koy toggee ci cin sotti ko ci gënn sangoo ko ci gënn gi yow contraire nga def xam nga ci gënn la ñam di génnee jëm ci cin waaye yow contraire bi nga def génnee ci cin jëm ci gënn sàngul loolu cat bu la jàppoon ak lu mu yàgg-yàgg da lay bàyyi ñi nga xam ni sax dañ leen a takk xale loolu da koy toj wala yàlla nañu yàlla fayal yàlla ndax secret mag ñi li ma waa ji doon wax daw lu ñu sol yàpp mag ma ne ko déet kon de metti na ndax damaa wër sonn ci lool ngir jot cat benn xam-xam bu ma la may ba mu yomb ci yow dox naa ci ay fan génnee ci sama alal junni yu bari li waa ji di wax junni yu bari joxe naa ko ci kon nag secret bii may joxe ci ginaar foo ko fekk mu sangoo ci suuf su mu sangoo jëlal suuf soosu rek nga comp ko def si ndox sango cat bàyyi la liggéey bàyyi la beneen bi gën a yomb tey ji inde ba ñu doon wax noonu jëlal ginaar gu weex nga bind faati ak falaxeeg naas nga sotti saafara si ginaar gi ndox mi wàccee si inde bi nga sang ko benn jotaay jëlal ginaar gi saraxe cat bàyyi na la ay liggéey bàyyi na la blocage bàyyi na la ñii lijjanti tukki mu te loolu def leen loolu yomb na juróom-ñaari xobu pofton yow ut bésu alxamis bind juróom-ñaari tabat ya daa kooku nag dana duma noonu waaye nag dana raxas cat ba mu set boolee nga xorom nga sangoo nga baaxal sangoo juróom-ñaari fan cat bul nekkoon ci yow bés bu njëkk bi lay deñ leen te gis nga ñi nga xam dañ leen a dëj ci kër mënuñoo sëy boo leen ko defalee ñu am borom kër ñi nga xam ne mënuñoo denc soxna boo leen ko defee ñu denc soxna sëy bu yëngu defal ko soxna si mu sangu sëy ba am jàmm bu fekkee ki nga xam ne tey ji yàlla daf ko nattu am na loo xam ni yomb na boo amee li nga xam ne mooy tàggub segal xam nga ñu bëri bayre rek lañ ci xam te lu ko dàq dindi cat amul wutal tàgg segal nga dem ci ñi yett mooy lawbe yi seen mbalit yooyu mooy yettiti nga boole ko tàggub segal lakk ko ba mu xëm ba ñuul kukk nga jël loolu boole ko peesu ñaar fukk sangoo ko nga xool ñaar fukki boo paree mën nga ko def sa poos wala nga may ko ku la neex loolu day dindi cat waaye day ubbi wërsëg gis nga cat yi ci mag ñi indi dafa bari ba nit mënu la cee misaal xobu limon xobu pofton ak mbeexitu géej nga boolee ko sangoo ko cat bàyyi la yi ci nekk mën nga am bind ñi nekk Europe nag ay laaj ak yooyu disponible pourtant laurier bi boo ci utee juróom-ñaari xobu laurier mbaa nga ut ci sa sëqitu loxo nga baxal ba mu baax ndeysaan joxe woon naa ci ubbeeku gu am solo ñu bari na xëy na bàyyiwuñ ko xel tey boo utee li nga xam ne mooy laurier nga ut ci li nga xam ne mooy 66 xobu laurier 14 doomi laaj 14 doomi xorom polle jëlal lii nga baxal ba mu baax sangu ci juróom-ñaari fan nga xool say mbir dana ubbeeku dana dox da nga am jàmm bu fekkee loolu day jafe nga ut sëq xobu laurier ak mbubitu laaj mooy li nga xam ne moom mooy ëmb laaj bi mooy li nga xam ne mooy xollitu laaj nga wut ko nga boole ko moom sangoo ci ne am doomu taal ak benn doomu këriñ nga sangoo ko cat bàyyi la yooyu yëpp ay secret yuy dindi cat la kon cat buñ ci nekkoon mën nañ cee fanaan tey nag émission bi kontaan nañ lool di wax nag ngeen dalal Soxna Diarra ndaxte léegi moom incha allahu taala émission yi di ngeen ko mën a teewee chaque jour dina mën a dugg 20h mbaa 21h gën kaa taar mais 20h li ci ëpp lay dugg kon dee lañ ko teewlu moo xam Europe nga nekk wala Sénégal ngeen ci bàyyi xel dina am secret yoo xam ne daanaka si nga koy jëlee rek seen biir baax ba abadan kon nag abonné bul fàtte loolu am na ci sol jërëjëf Soxna Diarra sëñ bi ñoo ngi rafetlu kàddu yi ñu ñëwoon si ñu baaxee leen numéro yi alda bi maanaam wàllum ngóora ñaari numéro yi boo ñu si woo di ñu jot mi 78 287 25 44 77 101 01 24 wàllum sinusite maanaam bakkan yi fatt mag ñi naan kaan yaaf soo ñu woowee si numéro bi ñu daan 78 327 28 28 di ñu si jot wàllum estomac maanaam xol bi metti soo ñu woowee 77 101 25 59 di ñu si jot jërëjëf